waaw waaleykum salaam wa rahmatullah. Tabarkalla macha allah yow nag laaj am solo ngay laaj am na solo lool bu ko defee. waaw nii ma la ko waxee si kàttanu Yàlla noonu lay amee mbul bi nga xam ne ñooy bind moom mooy bind la ñuy bind mbalaan mu verte mu jege asamaan di wër ñu bind si allahu nuuru laa ilaaha illallah loolu moom le 29 janvier 2022 lay am si suuru samedi incha allah si kàttanu Yàlla loolu moom noonu lay amee. bu ko defee malaayka bi yuuxu bi nekk màkk nag boobu bés bu delluwaatee màkk moo xam ban temps lay dellu màkk si 2022 mais bu delluwaatee loolu moom dana am si kàttanu Yàlla waaw loolu moom lii am la nekkul loo xam ne dañ cee xam yàqasatan lañ dañ coo xam. maanaam loolu lu ñu teg suñu bët la lu ñu yàlla wan la ci baati nag yooyu yëpp xam nañ ko ak yeneen yoo xam ne mënuñ ko wax ci groupe duñ ko wax ci groupe waaw waaye buñ ci àggee daal nii ma la ko waxee nii virgule du ci dañ virgule waaw virgule du ci dañ waaw bu ko defee moom ak Insa ibnu Maryam danañ gisee mais loolu mu ngi nekk 2068 waaw loolu 2068 lay am. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan li baaril anam ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح الحمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله نيغي بيرال نيو ñi top programme bi di Sen Café di wax ñu dal ak jàmm ci junne numéro ak téeméer ak juróom yent di sant yàlla sunu borom gannaaw ba ñu dundalee ci déggiñ defan mbokk yi ku ne xam na ne tey la 29 janvier 2022 bu leen fàtte ne tey nag mooy bis bi nga xam ne moom la El Cheikh waxoon ne ci la àdduna bi yépp war a xamee ay mbiram ndax at yële ci ginnaaw at yu yàgg ci ginnaaw la jàppoon ab dat olof nag nee na loo bañ mu ñëw bu ko jàppal dat moom ak i taalibeem ñoo daan wër di wax ne nañ leen dem rek heure bu ñu demee ba le 29 janvier 2022 bi ñu koy wax nag at bi desoon na lu bëree ñu naan dina ñëwam di ñëw yàlla di def ba ñu fekke ko nee na woon nag bisu tey bii ay mbiram dina tàkk ci àdduna bi ba ñépp xam ko firnde yi wane ne moom mooy al imaamul mahdiyul muntazar bi nga xam ne moom lañ doon xaar firnde yi wane ne moom la ci bisu tey bii lañ ko war a xamee nee na bisu tey bii àdduna bi yépp dañ am firnde yu leer ne moom mooy ki war a jiite jamono bi te it yonent yàlla Isa alayhi salaam dina masa wàcc julli ci gannaawam firnde yooyu yépp nag yi koy wane nee na ci bisu tey bii ci la war a déparé te àdduna bi yépp lañ ko xam kon nag bis baa ngi nii ñoo ngi koy xaar gisuguñu dara nag xëy na teel na waaye nag gisuguñu dara waaye fii ak jant bi so ñépp ngi toog nag di xaar El Cheikh ak i taalibeem ca lam daan wax 29 janvier 2022 ci la mbiram war a tàkk ba àdduna bi yépp xam ko bisu tey baa ngi ñu toog di xaar ba xam ana lan mooy xew su ko defee mayug yàlla moom ku ko bëgg a foqarti yàlla dina la wan na la ak mayam duñ ko foqarti waaw moo tax nañ toog xaar benn boroom xam-xam da daan wax ne bu la yàlla jëlee aj la ba ca kaw yëkkati la yow nag nga dem ca kaw di wut ay pexe yu la fa bàyyi yàlla daaneel la ci suuf te it wilaaya kenn du ko lijjanti wilaaya boo ko sàkkoo mu njett la ala kulli xaal tey la bis bi El Cheikh joxe woon jant bi nag fenk na dara xewagul nañ toog xaar fii ak jant bi sox ba xam luy xew yal na yàlla jéggal ñu jéggal leen wasalaamu aleykum wa rahmatullah